kàddu daal yoo xam ni daal am na daal nopp yoo xam ne bi ñu ko déggee diis na loolu ca kàddu ya la mu wax ba tudd ay arrogant jëmee ko ci ay premier ministre Alaaji Modou Diouf. ut dara ba yàlla may la ko da ngay sant 10 ans d'opposition nga def ak li ngeen amee réew mi taal réew mi yàq sos manipuler féewale Sénégal gi yëpp terewul yàlla sunu borom yéen a gënoon nekk moyen méritant du ci jàng yéen a gën a néew CV ci àddu vous avez des CV rachidiques seen CV ci candidat yëpp CV waa Ousou Pastel ñoo gën a néew doole CV yoo xamatuñu sax 1 gramme ci ponkal yi ngeen doon jàmmar lool yàlla sunu borom ne du ponkal yii yéen tout tànk yii ngeen xam ne kenn si yéen mosul jiite ñaari ginaar mosu leen dégg monsieur le directeur mosu leen dégg monsieur le chef de quelque chose mosu leen am seen bureau bopp mosu leen am bureau boo xam ne da ngeen a ñëw ubbi caabi am assistante am yooyu mosu leen ko am yàlla sunu borom bi ñëw daal ne yéen la ngeen war ba ngeen duggee salaamaaleykum cap ngeen xotti page yu démb waaye ba ngeen ñëwee soxor gi ngeen wane woon ak bon bi ngeen wane woon ci ba ngeen ut nguur gi nekk ci opposition boobu soxor bu ko raw moom ngeen wane ba ngeen ñëwee ci nguur gi chaque jour mu taxaw ne baal naa ñëpp fayantawu ma maay sama président ñëpp bu waxee li muy da koy wax midi ngoon ñu am lu xew barke dee moo ngi nii wax na ko ci dialogue ba xëy suba dem ci jumaa julli ba daal ne woote naa dialogue woote naa nangam même jour samedi ba la veille vendredi Moustapha Diakhaté bu jëloon feuille ba kon fa lay tabaski ngeen tooñ ay gor fitnaal ay père de famille ay soutien de famille uniquement parce que c'est le seul crime que les gens ont fait mooy de ne pas être d'accord avec l'idéologie pastelienne ngeen ne ñii waruñoo exister Ousou Pastel ne damay effacer waaye yàlla moom lay effacer waxoon naa ko fii nee naa ba nga taxawee ne naagut fëgg sa dënn yëkkati sa loxo ne man Ousou Pastel je suis indestructible fekk na yow jeex nga dàq nga bew arrogant fuuy daane damay effacé koo bind loo koy effacé yàlla yow la effacé te dina gën a leer chaque jour ma wax ko dëkku baatin la ñun bu ñu la effacé wul yow Ousou Pastel doo fi effacé. kàddu yooyu la yëkkati jëmale ko ci gouvernement beeg nguur geeg yooyu daal ba jël baatub arrogant boo xam ne ñu ko teggi daal nee nañ baatub mooy ku nangam sangam jëmale ko ci premier ministre ak ñi mu àndal Assane Mesere ginnaaw nag bi nga xam ne daal cour suprême neenal na dogal bi ministre de la communication jëloon jëm ci média yi. waaw am na solo soxna bu ministre bi yore communication bi maa ngi nuyu ko demee ni Omar Bun Khattab Gueye ak yeneen ñi nga xamante ni taxaw woon nañu opposé wu li nga xamante ni ministre bi defoon na ko taxaw ni kat média yi reconnaître ñu leen bay sàkku ñu tëj leen. biñ demee si yoon it ba yoon xool ba ñuy dem fa attekaay ba gën a kawe ñu xamal leen ni ko lool du sa domaine. sa domaine du tëj ak tijji sa domaine mooy ministre bi mooy reconnaître ni ñi kat tegu nañ si règlement bi nga xamante ni moom la gouvernement bi teg mooy boo amee aide de la presse jox leen. boo amee publicité jox leen waaye nag amoo droit ni leen ñee tëjal ma leen wala tëjal ma leen loolu du sa domaine. kon nañ bàyyi ñi nga xamante ni yaa ngi leen doon tëj ñëpp ñu nekk seen jàmm ak seen salaam. bu fekkee ne am na nu ñu doxee noo xamante ni du yoon sénéra ngi fi bu dee sénéra loolu du kii amit yoon mi ngi fi yoon nag képp koo xam ne tijji nga sa site di def loo wër te def yoon dana la fekk jàpp la. kon nag moo tax ñu jox dëgg kii nga xamante ni mooy Aïssatou ak mboolem ñi nga xamante ni demee nañ woon noonu mën nañoo continuer liggéey seen liggéey. loolu nag yaakaar naa ne ndam li ki si am ndam. mooy Sénégal. waaw Sénégal la si am ndam waaye gouvernement bu Sénégal it ñoo ci am ndam man loolu laa ci gis. niñ ci amee boo digloo ni Aïssatou waxee. Aïssatou waxee rek si nga war a xamee ni gouvernement bi ñoo si am ndam. niñ ci amee ndam mooy bu fekkoon ni jamonoy président Macky Sall la ñu ni taxaw ni lii lañ bëgg. gouvernement ministre bi taxaw ni lii la bëgg. su boobaa bala ko ministre bee bëgg président Macky Sall la koy bëgg. te président Macky Sall lépp lu mu bëgg day am. waaw buñ leen laalee rek duñ laal suuf mais bii wane na ni ministre bi doxee li muy doxee yoonu premier ministre bi nekku fi yoonu. président bi nekku si bàyyi nañ ko mu def li muy def dem na yoon ne ko lii du sa domaine génn na ca yoon jox na dëgg Aïssatou ak ñi demee ni moom ñoom it biñ génnee Aïssatou kàddu yi mu waroon a njëkk a génne mooy ginnaaw ba mu santee gouvernement bu Sénégal si. génn giñ génne seen loxo si mbirum justice ñu ngi leen siy sant waaye sant justice bi ni mu moomee boppam nga xamante ni Assane Mesere ordinaire bu ko ab ministre tooñee bu ñu demee si yoon mën nañoo jox Assane Mesere dëgg bàyyi ministre bi
waaw loolu lu rafet la lu rëy loo xam ne ko woon ci réew mi. waaw loolu Sénégal moo ci am ndam kon léegi Aïssatou nag bi mu génnee tey ji man li ma jàppoon ni mënoon na koo def maanaam xam ne ndam li ndamul Sénégal la mu ni Sénégal de am nañ ndam Sénégal de moomaan nañ seen bopp justice bi de xam nañ ni ñoom moom seen. niñ ci amee boo digloo ni Aïssatou waxee. Aïssatou waxee rek si nga war a xamal ni gouvernement bi ñoo ci am ndam. niñ ci amee ndam mooy bu fekkoon ni jamonoy président Macky Sall la ñu ni taxaw ni lii lañ bëgg. gouvernement ministre bi taxaw ni lii la bëgg. su boobaa bala ko ministre bee bëgg président Macky Sall la koy bëgg. te président Macky Sall lépp lu mu bëgg day am. waaw buñ leen laalee rek duñ laal suuf mais bii wane na ni ministre bi doxee li muy doxee yoonu premier ministre bi nekku fi yoonu. président bi nekku si bàyyi nañ ko mu def li muy def dem na yoon ne ko lii du sa domaine génn na ca yoon jox na dëgg Aïssatou ak ñi demee ni moom ñoom it biñ génnee Aïssatou kàddu yi mu waroon a njëkk a génne mooy ginnaaw ba mu santee gouvernement bu Sénégal si génne giñ génne seen loxo si mbirum justice ñu ngi leen siy sant waaye sant justice bi ni mu moomee boppam nga xamante ni Assane Mesere ordinaire bu ko ab ministre tooñee bu ñu demee si yoon mën nañoo jox Assane Mesere dëgg bàyyi ministre bi. waaw loolu lu rafet la lu rëy loo xam ne ko woon ci réew mi. waaw loolu Sénégal moo ci am ndam kon léegi Aïssatou nag bi mu génnee tey ji man li ma jàppoon ni mënoon na koo def maanaam xam ne ndam li ndamul Sénégal la mu ni Sénégal de am nañ ndam Sénégal de moomaan nañ seen bopp justice bi de xam nañ ni ñoom moom seen bopp waaye grâce à man ndax man maa dem attaqué ji leen yóbbu fa. bu ñu demee nag ndam li ma am gannaaw yàlla man maa tax ñu xam ne Sénégal moomaat na boppam mais nag boo génnee attaqué ku demee ni premier ministre bi attaqué ku demee ni président Diomaye xamal leen lii mënu leen si tus mënu leen si nangam da ngeen a yaakaaroon nangam da ngeen a yaakaaroon nangam man jàpp naa ne bu ñu si dugaleen seen loxo du demee ne ndax bu leen neexoon duñ àgg foofa waaye ministre de l'intérieur donc bu ñu ne woon nañ tëj day tëj. ministre de l'intérieur bu ñu joxe woon ndigal ni day tëj te fu ñu mën a dem attaqué jat bu ñu am dëgg. xam nga la Sénégal gi dong bu ne woon na tëj mu tëj te fu ñu dem attaqué duñu am ndam. kon nag lii teg na ko ci mbirum yoon def na li ko yoon may. yoon jox ko dëgg na jël dëggam googu delloo ko Sénégal sant ñëpp gërëm leen bàyyi nag ñeneen ñi mën a xas-xas ñeneen ñi mën a def mais soo amee ndam lu toll nii am na noo xam boo ko communiqué day mel na li yàq ndam li te ndam lii du ndam lu ñuy yàq ndax Sénégal moo gagné. comme kàddu yi mu yëkkati daal matu ko woon. jëru ko woon mënoon naa bàyyi ba yeneen domaine mais domaine bii nii moom. nga am si lu mel nii war koo taxaw bokk kook Sénégalais yi bokk kook journalistes yi bokk kook ñi la ànd ak yow nga félicité ñëpp félicité gouvernement bi félicité yoon xam ne yoon kat xàmmeewut ma Samba ak ma Demba mais dëgg la xam ak i kayit yi nga yóbbit baax na nga félicité say avocat yi la ko bindal. man yaakaar naa loolu la woon waaye du attaqué xuloo ndax bu attaqué xuloo day dem bañ yaakaar ne seen diggante ay noonu mën na ci am te jàmm war na cee mën a am. d'accord mi noonu.